bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bala ak di leen bal ak ñaan suñu borom bon leen dëggal di ñaan Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg loo taan rek wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen naafila bés bi guddik ñaar fukki gi ak juróom-ñeent ku ca julli la mu julli woon ca guddi ga ko njëkk moo di guddi ñaar fukki gi ak juróom-ñett ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tara Fatiha benn yoon wattiini juróomi yoon kaafiruuna juróomi yoon Ixlaas juróomi yoon guddik ñaar fukki gi ak juróom-ñeent ku ca julli ñeenti raka bu ci ne nga tara Fatiha benn yoon wattiini juróomi yoon kaafiruuna juróomi yoon Ixlaas juróomi yoon ku ko def des na ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yàlla nañ yàlla nangul leen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf